sam nekkoon sax boobu fekk na mu réer ko moom ko sey moom xëy daal koy gasee mu ndox mi daal di bari lool bal na waa Xuraysh nag di ko soow moom ne ko moomoo ko yow dong ñëpp ko bokk ndax teenu Ismaayil la woon bu dañoo mujj dem kalaame kook labbe ba nekkoon Saam xam ne labbe ba daa mujj woo leen ñee wari fas ñee wari bëleen ñu leen di ko wuy ji ndax mu àtte leen ci coow lu métti loolu le mu ne moom moomu teen bi waa Xuraysh ne ko moomoo ko fekk woo dañ ko yet na ndax moom benn doom bu góor boobu rek la am muy Xaaris xam nga arab yi moom booba xeex xuloo dafa yaatu woon ci ñoom bu defee na nga am njaboot gu bari bu lay jàppale soo ko deful rek ay daal di gaaw ñëw doole am na ko ñu wax Nawfal sax moom mel na ne moo gënoon a bokk ci ña ko añaane Xadiyu ibnu Nawfal am daal dana ko wax sax ca mujjug bind bi nga toll moom gannaaw ba leen labbe ba wooyee ba ñu wujje ñu dem ba ci yoone ñu mar xamuñu nu ñu naane yàlla may ko mu këdd tàggam rek ndox bal moom Abdul Muttalib ñu daal xam ne kon kii mëtt xëccoo la ci ndegam ak teen lañu xëccoo moom te yàlla may na ko mu këdd ndox génn xam ko yow bàyyee ko teen bi waaye teewul bu mu ñëwaatee itam moom néew doom tax ñu rek ñu xëccoo bi gën a metteeti taxul rek ku mel ne Nawfal Xadiyu Nawfal moomu di ko reetaan néew ji doom réew mu daal dem na fa Kaaba ga ñaan yàlla waatal yàlla ne ko soo ma xéewalee fukki doom danaa rendi kenn ki fii ci Kaaba gi jaamoo la ko wax ni boobu Xaaris dong la am nag moom nag mi taalif mu ne waxadir taaba sikki sàkkana baxduhum lenn ci ñoom fii xikaayati haada nabi ci nettali bi li nisar laakin naa waaye nun laa naraa duñu gis man doo xatan benn yaatu xan dikriha ci bàyyi tuddam li annaha ngir naka mu nekk bi kat waradat rot na fi ummahaati kutubi taarixi ci ndeyi téere taarix yi allati téere yi nga xam ne istaqay naan nandru nanu wala tibb nanu min xaa ci ñoom ndax fa xad rawaaxa nettali na ko ibnu isxaq wa naqalaha di toxal ko at tabari wa ibnul asir ak ibnul asir wa ibnu saxad ak ibnu saxad fi tabaqaat yi ci tabaqaatam ya nee na am na sax ñu xam ne dañuy xaw sikki sàkk ci nisar bi ñu nettali ndax wér na wérut ndax lu amoon la mu amut mu ne waaye mën mu ko ñàkk tudd ndax dañoo gis téere yi mag yi nga xam ne loolu la ñu sukkandikoo ci wàllu taarix te ñu tibb ci ñoom ñu andi ko ndax ibnu Isxaaq nettali na ko boo demee at Tabari noonu ibnu Asir noonu ibnu Saxad bi nga xam ne moom lamma balaxa ba jotee awlaadu Abdul Muttalib doomi Abdul Muttalib xasharatan fukk wa xarafate mu xam ne annahum naka ñoom sayam na awoon na xoo danañu ko mën a fekk axbarahum la leen xibaar nag bi nadrihi ci nisaram nga fa ataaxu te ñu topp ko bi yàlla demee ba may ko fukki doom te doom yi ñëpp di ay kilifa man lu góor di man kenn yebatu ko daa waxtaan doom yi nag mbir mi ne man kat jamono ngeen ba ma tolloo ci am mennum Xaaris doomu damaa demoon fa Kaaba ga déyaale yàlla ñaanan ko ay doom te waxan ko ne ko bis ba ma mayee fukki doom day yow mën a sàmm taxaw ma danaa jël ko def ko danaa rendi kenn ki fa Kaaba ga jaamoo la ko sante la ko moo tax bañ ko nangulee waxaaloo ñu wax ko ne ko kay fa nas naaw naka la ñuy def ndegam war nañoo rendi kenn ci ñun lu ñu def ba xam kooku xaala mu ne leen yaxuzu day jël kullu rajulin bépp waaye minkum ci yéen xidaxan bantu fet su ma yekkutu bu topp dana bind fii ci moom ismahu turam mu ne leen kenn ku nekk day jël bantu fett boo xam ne amul ñaw ka daal ci bindu turam fa faaloo ñu def loolu wa atawu te ñu dikkee ko bil xidaayi ci bantu fett ya fa daxaloo ñu dugg xalaa xubal aw xiram la woon fii jow fi kaabati ci biir kaaba ba wa kaanata nekkoon na axdama asnaamihim di gën jaa màggi seen xiram waxoo te moom xalaa bi idin nekk na ci kaw ab teen yu jumaxu boobu def na boole fii ci moom maa la nga xam ne yu daa def na ko jox addiya bil kaabati jëm ci kaaba gi ba kenn ku ne andee sa bant fet bind ci saw tur dafa boole bant fet yëpp ñëw ba ci xiramu mag wi xiram woowu ñu wax xubal xam ni ko tegoon ci kaw teen ba nga xam ne lu ñu andi ci kaaba gi ci lañ koy boole daal ñëw ba ci foofu mu wax bëkk néeg ba ne ko listixaaral mu fett yi mooy dañuy yëngal fett yi génn benn rek comme daal ci ñu xam ne
yow la war a doon fa qaala te wax Abdul Muttalib li saahibil qidaahi ñeel borom fettee te ko idrik dóoral xalaa baniya ci sama doom yi xawlaay ñu ne ba xidaahim ci banti fettee xaafiyi ñu ne wa axbarahu te mu xibaar ko bi nadal ca nisaram ba ëllëg fi nga xam ne nada nisaram na ko Abdul Muttalib daa ñëw ne kooku bëgg ne bu nekk foofu ci xiram mu ne ko man kat damaa nisaram ne bisub ma yàlla maye fukki doom dana ci am kenn ku ma rendil yàlla jaamoo ko sante ko kon mën ngaa jàpp ne kon nisaroon fukkeel ba daa waxoon kenn ci ñoom rek kon léegi nag mu ne ko bant yi nag lañu kenn bu ma bind turam ci sama doom yi ma bëgg na nga yëngal ko def li ci xaar génne benn comme dal ci moom rek nga xam ne kooku la ba kaana nekkoon Abdullahi asghara ixwati yi di gën jaa ndawee ci ay doomam wa ahabbahum te gën jaa sopp seen ilaa bi jëm ci bàyyam bi Abdullahi mi yonante bàyyi ko ci moom nag muy waajuram nag fekk na moom la yoon ci Abdul Muttalib gënoon a bëgg te it moo ci gënoon doon gone falamma axada ba tàmbalee saahibul qidaahi borom fett yi yadri ba di dóor xaama jóg na Abdullahi ay taxaw na yedd moo di ñaan allah yàlla taala kawe na suma daraba topp dóor saahibul qidaahi borom fett yi fa xarajati génn xidduhu Abdullahi bantu fettu Abdullahi nee na bi waa ji jógee nar a tàmbali listixaar bi Abdul Muttalib dafa daal di jóg taxaw moom tàmbali ñaan yàlla waaye ci doolu yàlla di waa ji yëngalee fett yi bantu fett ba génn kii di Abdullahi nga xam ne moom la ci gën a bëgg tam gën seeram gone ci moom la bant bi dal moom ne ko moom la ñu war a rendi te moom loolu ni mu ko gëmee daal di fa aaxal sama daal di jàpp Abdul Muttalib bi yeddi ci loxoom moom Abdullah sama aqbala toog mu dëgmal ila isaafin jëm ci isaaf wa naailati ak naaila waxuma te ñoom ñaar assanamaani mooy yaay xiram ya allazaani ya nga xam ne yan xaru dadaa locc annaas nit ñi xindahuma fa ñoom ñaar dafa dem seeti bi dal ci Abdullah bi daal jàpp ci loxoom bëgg dama moom bopp xiram yi ko ko ñor a rendi rek waaye ñaari xiram yoo xam ne isaaf ak naaila ko wala nit ñi baaxoo rendi mu jàpp ci loxoom bëgg bu dee foofu rendi ko moom ko mu sori woon rek moom la wol parce que yéen dafa noonu faqaamat te jóg Quraysh mu indi yaa bàyyi ko ci seeni penc faqaaloo ñu wax ne ko maar jaa turi bi amaloo nam am tas naa nga def ko xaala mu ne adbahu dama koy rendi ma ko boo ko waa Quraysh yi jógee ñoom ñëpp ñu fa xandoo ñoo ne ko waaw loo bëgg a def nii mu ne dama koy rendi ndax loolu laa digg woon yàlla faqaala te wax Quraysh wa banoo ak doomam moom ci boppam moom Abdul Muttalib waa Quraysh gépp ak doomu bopp yi ak wallahi jin naa ci yàlla laa nadaxu ko duñ la bàyyi tas ba xixoo nga koy rendi abadan mukk xataa tuuf dara ba dee suka gàntal foofu ci moom ñëpp maa si ne ko bala nga ko ren daal dangaa dema dem ba mënta ñàkk waaye dafay ñu gis mel ni pexe muy tax doo ko rendi daal dañ la bàyyi nga rendi ko boo demee nag ba nga xam ne moom boo ko rendee kenn la yedd nag ndax xam ne sës na nag mbiri mi sës na nag ñu door a xam waaye kenn la bàyyi nga def loolu te mën a am nañu pexe wala in faxal ba ginnaaw ne boo defee xew lii laa yosaalu di leen arrajulu waa ji mën naa ci moom wa ëtti bi dikk but ni ci doomam xataa yegg baraxoo ba mu rendi ko ndax ñu ne ko lii buñ la bàyyi nga def ko boo ëllëgee keneen ñu sori ko bu di ëllëgee faaw mu rendi moom itam doomam ak yoon lay doon wax ne buñ la bàyyi nga def ko boo ëllëgee bu keneen ñu sori ko lu mel noonu bu dikkatee faaw mu daa koy def mu Abdul Muttalib defoon na ko fa xaalati wax la woon ñu ko almuhiyatu ibnu Abdillahi ibnu Amrin ibnu Maxsum almuhira moom mu ne ko wallahi jinnaa ci yàlla laa tasbahu doo ko rendi xataa tuux dara ba tey doo fi la gàntal fii ci moom ndax fayn kaana ndem nekk na fi daaw xoo njotoom nga te am wàlli naa bu nekk ci samay alal fa de naa xu nu jotoo ko almuhira moom waat lu ñëpp waxoon ne ko loolu daal moom doo ko def balaa am daal dañu dem ba sës mënta ñàkk ndax bu fekkee alal la ko war a jot mën na joxe alal bi koy jot waxaalatu wax Quraysh wa banu ak doomam ne ko laata fal bul def wantaliq boyal ilaa kaahinatin jëm ci ab jabar bi xijri ci xijri yamaama fasal xaati nga laaj ko fa in amarat ka ndeen digal na la bi def fii ci rendeem dabaxtahu nga rendi ko wa in amarat ka ndeen digal na la bi maalika ci sa alal wala olohu te ñeel na ko fii ci moom farajin génn wàññi ko njàqare xabiltahu mu naw ko waa Quraysh ak doomam maa ci ne ko dangay dem ca jabar bi nekk ci xijri fekk na ko dañ ko daan fekki
xëy teral ku doyloo woon la ne ko da ngay dem ci moom laaj ko su fekkee neen la sa borom nee na rendi ko dong ngay def muy sedd xolam nga rendi ko su fekkee nee na la boo indi alal jotoo ko mu doy su boobaa ñu nangu nga joxe alal ji fan talaxoo ñu bay xataa atawxaa ba ñu dikkal ko ci Xaybar ci Xaybar fa xasate net li xaleha ci moom Abdul Muttalib xabarahu xibaaram fa xaalat mu wax lahum ñoo leen ay irji'u dellu leen alyawma tey xataa ya'tiyani ba dikkal ma paa bi fii ki may déey secret fa asalahu ba ma koy laaj fa rajaxoo te ñu dellu xam xaawalis ko suma xaday topp ñu xayaat alayha ci moom ci ëllëg sa maanaam ba ñëwee ci jabar boobu te jigéen la ak bi mu fay da koo nett li mbir mi moom ko ñu firi ak mbir mi demee ñu leen da ngeen dem ba ëllëg bu ko defee li muy déey secret bu ñëwee dinaa leen wax muy wax ci ëllëg si yàlla xëy si waat fa xaalis mu ne leen naam waaw xar jaani dikkal nañu alxabari xibaar yi fa kam diwee rajuli ñaata diwee góor inde ko moo nekk fi yéen xaaloo ñu ne ko xasrit ñu fukk ne ibli ci gële wa kaanat te fekk na mu nekkoon kadalika naka noonu mu ne leen waaw genn góor ñu ko daan diyaale ñu ne ko fukki gële bu fàtte ne ak yi mu talit moom moo doon def diwee téeméer te yàlla ko daan ñëwee maanaam bu yonent bi ñëwee daal di koy topp ca loolu wéyal loola waaye fekk na nit ak mu talit ñu def loolu moom fukk gële ñu naan def moom diya téeméeri moom moo ko tàmbali ak mu talit moom moo ko nettali ci biir ñëwee waaye ñoom fukk leen daan def kii ñu ne ko bañ ko ñu fukk nag xaalu mu ne leen xanaa ba min laajee xaalu ñu ne ko xasrit mu fukk leen ibali ci gëléem wakaana te fekk na mu nekkoon kazaalika naka noonu xaalu mu ne leen irji'u dellu leen ilaa bilaadikum jëm ci seen réew wa qarribuu te ngeen jegeñal xasrit mu fukk leen ibali ci gëléem wadribuu te ngeen dóor alayhaa ci fukki gëléem yi waxale ak ci Abdullahi yi bant bi galeen bu xidaahi ci bant fett ya fa in xaraja bu bant ba génnee xalaa saahibikum ci seen waa ji fa siidoo na ngeen dolliwaat seen ibili ci gëléem yi xasrit fukk suma bëri boo topp ngeen dóoraat ay yoon ba tey xataa yarba ba bu muy gërëm rabbukum seen borom wa in xarajat bu génnee xalal ibili ci gëléem yi fan xaruha li ngeen lekk gëléem yi fa xad radiya kon gërëm na rabbukum seen borom ci yooyu jamono wa najaati mucc saahibikum seen waa ji li leen wax de moom mooy biñ ko ne dañu daan diyaale kenn ku ne fukki gëléem da ngeen bu ngeen demee te ngeen di jàpp ne bant fett bi Abdullahi moo ko moom bant fett bi fukki gëléem yoo ko moom su ngeen wëndee ne génne bant fett mu dal ci Abdullah xam ne kon seen borom xolam sedd wut say ba ñun dolliwaat fukki gëléem bu ñaar fukk su ngeen defaatee noonu ba tey bant fett bi dalaat ci Abdullah say ba ñun dolliwaat gëléem fukk xam ne ba tey seen borom gërëm wut su ngeen defee def nag ba yàgg nag bant fett ba dal ci gëléem yi nag ne ni mu gëléem yi toll rek say ba ngeen rendi ko te xam ne seen borom xolam sedd na ci loolu moom daal wax ne moom ngeen def fa xaraja ñu génn xataa atay ba ñu dikkal Makka te Makka suma xarala boo topp ñu jegeñal Abdallahi wa xasirat ak fukk ñu ibbi ci gëléem fa xaraja te génn ak daaxa bant fett ya alaa Abdullahi ci Abdullahi ba ñëwee dañoo defee ñu ñu ëggaleem ya ne lii Abdullahi daal def bant fett yi waaye bant fa génn di Abdullahi xam war ñoo lale ko ñu fukk mooy fasaadoo te ñu doon xasal fukk mu ñaar fukk fa xarajat te génnaat alxidaaxu bant fett ya alaa Abdullahi ci Abdullahi it nga xam ne fa maa bari foo dañuy ci noonu ne si doon nag dolli xasal fukk wa taxaruju te génn alxidaaxu bant yi alaa Abdullahi ci Abdullah xataa balaxat ba jot al iblu gëléem ne atan téeméer sama bëri ba topp boo reef leen nag fa xarajat te génn alxidaaxu bant fett yi alal iblu ci gëléem yi def nañ ko ba mu fukki yoon yoo xam ne saa yu ne bant yi day ci Abdullahi ñu war a jël fukki gëléem dolliwaat ci gëléem yi ba mujj gëléem yi nekk téeméer bañ defaatee nag loolu mu door a dal ci gëléem yi nag mu tegtal na kon seen borom bu ñu rendee li xolam sedd ngeen bàyyi Abdullahi mooy fa xaalate wax man xadara ku fa teewoon ne xadara bi gërëm na rabbuka sa borom yaa Abdul Muttalib yow Abdul Muttalib dafa nekkoon ñëpp ne ko kat lii la jabar bi woon léegi lii doy na sëkk nañ rendi téeméeri gëléem yi Abdul Muttalib xam nga sa doom bi mucc na fa xaalate wax Abdul Muttalib ne laa déedéet wallahi ji na ci yàlla xataa abri ba te ma dóoree salaasa maraatin yooyu ñetti yoon fa darajoo te ñu dóor salaasa ñetti yoon fa xarajat te génn alxidaaxu bant yëpp xalal ibili ci gëléem yi fa nuxirat te la jeex leen
sama turikat topp bàyyeef leen laa yu sallu deful dëddlu mooy deful aaya xam xaa walis gën a yooyu insaanu nit wala sabuxun du caajoon dem nit xam nga moom doy loolu benn yoon boobu dafa wax ne koy defaat ñetti yoon waaye ñetti yoon yi defaat yëpp moom yàlla def na yëpp gëleenu la dellu ana Abdullahi war a mucc waaw benn yoon boobu waa dafa teew nañ ko ne loolu doy na léegi nag banti fett bi génn dal ci gëleen yi bàyyi Abdullah doy loolu mën a déedéet defaat ko ñetti yoon waaye baax na yàlla baax ñetti yoon yëpp ci nekk rek ci gëleen yi la dal waaw ñu daal di leen di téeméer gëleen yi bàyyi ko nga xam ne ku soxla rek ñu xew bi ba ci rabi àll yi sax aw rab sax bu ñu nekkee la kenn du ko aaye nit ñi noonu mu ne nag inna xoroojal xidaa fi naka génn banti fett ya ala Abdullahi ci Abdullah fi kulli marratin ci wépp yoon xataa balaxat ba jot ak ibil gëleen yi ni atan téeméer min xaraa ibil subafi mu ngi bokk ci way tumurànke yi tombe yi doon nee na kat bu defee ne noonu banti fett yi tegaloo di génn ci dal ci Abdullah ba tax ñu defee téeméer gëleen lu tombe dong la maanaam mook ni ñuy lëttare ni ñu defee noonu rek la day tombe rek tombe bi rek moo ci am ñu bokk ci tombe yi nga xam ne kii maam la ndax fukki yoon mu tegaloo bu ci nekk yëpp dal ci Abdullah ñu war a génn fukki gëleen loolu ko matal téeméer xam nga ne walaw laa muhaarabatu Qurayshin buñu ko nag bañu Qurayshin maanaam diinatu Qurayshin wala nga ne gaaralante Qurayshin wa bani ak doomam moom Abdul Muttalib wa mashuratul kaahinati ak gis laayal jabar wi maanaam xalaatu jabar boobale la zahaba kon dem Abdullahi xurbaanam ba lu ñu ren ngir jaamoo bi nazari Abdul Muttalib ngir nisaruk Abdul Muttalib boobu walakin waaye shaa bëgg na Allah yàlla subhanahu wa taala ay yaxfada mu wattu aba Muhammadin bàyyi Muhammad bi xataa yéen xara ba feeñ Muhammad rasulullah mu yonente yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam xam nga nee na lu yàlla na rek yitul koy salu waaye ba tant bi dalee ci moom mu jàpp ci loxoom jëm ci xiram yi te ñu war a leen dee yàlla rek moo dogal waa Xuraysh ni ne ko du ci dal ñu defi pexe ba mucc nii waaye bu toon noonu xam nga ne kon foofu la koy rendee waaye yàlla mu nar ne kii moo doon waajuru yonante bi mu tànn war ko yónni ci waa adduna sépp yàlla moo na rek loolu ci moom la sawoo moo daal di jaar foofu ba rey ñu Abdullahi far yàlla def mu dund doon bàyyi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xadil tajaa wéeru na Abdul Muttalib ila hada nasri jëm ci bile nisar lamma xaara dafoo ba nga xam ne gaalalante ñoo moom Hadiyat mu Nawfal ibni Abdi Manaaf mu doomi Abdi Manaaf fii xafi Samsam ci gas Samsam wa aadaahu te mu lor ko wa qaala te mu wax la ñal ko ne ko yaa Abdul Muttalib atastatilu ndax da ngay jéema yoqamte da ngay jéema sut da ngay jéema yuluf xale naa ci sama kaw wa anta yow fajjun kenn dong nga laa wala da déet doom la kat la ñeel fa xaala mu ne ko abil xillati ndax ci ak néew doom point yi ñu nga may reetaane dal ne fa wallahi ji naa ci yàlla la in aataani su ma joxee allahu yàlla xasaratul fukk mu ne wuldi ci ay doom ba ko defee wuldi jëm fa lay doon jikooram biir ay góor ba an xaran na dinaa la aadahum kenn ci ñoom ida kaabati fa kaaba nee nañ li ko taxoon nisar gi moom mën na ko wër ñàkk def rek mooy xëy na waa Xuraysh gépp ko noonu woon naka lor waaye kooku ñu wax Abdi Nawfal daa mel ni moo ci gënoon a fës ci loolu xanaa jekk naa ko defe ngeen war man nga moo yilif te mel ni yow dong amoo doom amoo dara mbaa kenn dong nga mu ne ko néew doom nga may reetaane taliwaat yàlla ne maa ngi ñaan yàlla te bis bu mayee li ma koy ñaan mooy fukki doom mën naa ko rendi kenn dafa kaaba ba sante ko waxi la waxis na safiha desee dina xale yi ci kawam waxalak ni ak ci dawam bi te mooy xaaris naasul aw nit min Quraysh ci Quraysh wa naazahuhuma te ñu xëccoonte ñoom wa qaataluhuma te ñu xeexante ñoom sax far fastaddat te tar bi zalika ci loolu balwaahu musibaam ma wa kaana te nekkoon na waxoo di ànd moom wala dafoo doom ja alxaaris te mooy xaaris wala ñekkoon te nekkutoon la di ko ñëw siwaahu ku may moom fa nazar te mu nifar zalika nazara boobee nifar allati ba nga xam ne zakarnaahu tudd nañ ko am nañu ne waa Quraysh gépp ñoo maase woon ci yàpp ko moom doomam ji te yow mujj bi xëccoon moom ba àgg ci xeex ak moom te mel na moom dong la ak doomam ñoom ñëpp ñu wër ko di ko sot
loolu tax na ne mu nisar loolu ñaan yàlla may ko ay doom te ne ko bu matee fukk danaa rendi kenn ci jaamoo la ko sant la ko in sarafa walbatiku na Abdul Muttalib baxda an naxara ci gannaaw ba mu lojee ak ijila gëléem ya aaxifan mbir mu aji jàpp bi yadib nii ci loxol doomam Abdullah fa marati mu romb bi ak moom xalam raatin ci jigéen mun Bani Asad di bokk ci Bani Asad ibni Abdul Xussa mi doomi Abdul Xuzza ibni Qusay mi doomi Qusay waxeete moom jigéen jooje xindal kaabati nekk na fa kaaba ba fa xaalate jigéen jooje wax la woon ñal ko xiina nadarat ci waxtu wam xoolee ilaa waj ci jëm ci kanamam gi te ko ay na tadhabu ana foo jëm yaa Abdullah yow Abdullah xaala mu ne ko maa abi maa ngi ànd ak saabaay xaalal mu wax ne ko la ka ñeel na la misul ibili lu toll ni gëléem yi ak létt yi nga xam ne mu xirat la jeef na ko xan ka walis la waqa te nga dal xaala yi ci man al aana léegi mooy te nga joteeg man ci wàllu jote góoru jigéen fa abaati Abdullahi bañ waxaala mu ne ko innama yi nag ànd naa man abi sama baay la astatoo duma man xilaagu juyoog moom wala firaaxoo du caagéeni teqalikoog moom maanaam bi Abdul Muttalib rendee gëléem yi muy téeméer ba jàpp ci loxol Abdullahi di dem dañu romb jenn jigéen joo xam ne muy bokk ci Bani Asad ñu romb ko mu nekk fa kaaba ga fekk na jigéen jooju na ko leeral ci kanam daa bokk ak benn waay bu daa jàng téere yi ñu ngi wax Waraxatu mu Nawfal Waraxa xamaloon ko ne ko am na yonante bi yàlla bëgg a yónni fi mu nekk nii ci xeet yi fi mu nekk mu mel ne jigéen jooju daa gis leeru yonante gi mu feeñ ci Abdullahi waaw mu ne jigéen jooju ba mu xoolee kanamu Abdullahi mu ne ko waaw foo jëm nii mu ne ko saabaay la àndal Abdullahi wax ko loolu mu ne ko man ne mën naa laa jox téeméeri gëléem mu toll nii yéen ñu la rendil ngir jot la te rek nga joteeg man joteeg góoru jigéen Abdullahi ne ko déedéet saabaay la àndal te mënumaa jiw moom wa kaana nekkoon Abdullahi ahsan rajulin di gën jaa rafeti waay ru'ya jëj giseef na ko fi Xuraysin ci Xuraysin wa kaana nekkoon na daa xiffatin di borom ak fegu wa samaaxatin ak jàpp gi jikko Abdullahi moom nee na ku rafetoon la mënees naa wax ne waa Xuraysin moo ci gënoon taaru fekk muy ko fegu itam ku am jikko yu rafet yoo xam ne nangu te jege lu taq te jàpp na jikko it wa kaana nekkoon na wilaadatu Abdullahi juddu Abdullahi naxwa sanati 500 wa 45 milaadiya nee na juddu Abdullahi moom mën nga ko tollooleeg 545 ci atum juddu Isa boo toppee woon boobu daal 545 ci la juddu woon zawaaju Abdullahi takk soxna Abdullah xaraja génn na Abdul Muttalib bi Abdullahi ànd ak Abdullah yuriidu dana namm taswiijahu ak takkalam soxna ata ba mu dikkal bi ak moom Wahb ibn Abdi Manaaf Wahb mi doomi Abdi Manaaf ibni Zuhra mi doomi Zuhra woote moom yawma idin ci bis boobee sayyidu Bani Zuhrata mooy sangu Bani Zuhrata sinnan ci mageelu at wa sharafan ak ci tedd nga maanaam mi nga xamee ne Abdul Muttalib bëgg naa wutal soxna Abdullah dafa ànd ak moom ba ci Wahb ibn Abdi Manaaf fekk na Wahb nag ci yooyu jamono mooy sangu Bani Zuhra mooy kilifa ga daal ci wàllu mageel ci at waaye itam ci wàllu daraja it ak yëkkati ko it ba tey noonu la ca mel fa zawwajahu te mu takkal ko ibnatahu doomu bu jigéenam ba Aminata te mooy Aminata binta Wahb mi doomi Wahb waxiya te moom Aminatu it ca boobee yawma isin ci bis boobee afdalu mra'atin mooy ngën ji jigéen fi Qurayshin ci Quraysh nasaban ci askan wa mawdihan ak ci béréb yana ba ñëwee ci Wahb nag mu daal di koy dagaanal mu daal dagaanal Abdullahi Aminata mi nga xam ne mooy doomi Wahb moomu le fekk na Aminata itam boobu mees naa wax ne moo gën a ràññiku ci mboolem jigéeni Quraysh ni ci yooyu jamono ci tedduk askan ak baax place fa xamalat te mu ëmb bi rasulillahi ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam
fantaqalat toxu an nuuru leer ga min hu tukkee ci Abdullahi ilayha jëm ci Aminata naka ñu ko may rek yàggul Aminata daldi ëmb sunu yonante bu màgg bi sallallahu alayhi wa sallam mel na nag leer ga nekkoon ci Abdullahi te jigéen jooju gisoon ko te xame moon ko dafa deñe ci moom dem ci Aminatu ma xaraja topp mu génn min indiha bàyyi ko fa woon fa ataate mu dikkal almarata jigéen ja allati ja nga xam ne xaradat gaaraloon na xale yi ci moom nafsaha boppam to xaalate mu wax la ñeel ko ne ko malaki ana lu tax léegi malaki ana lu la ñeel mooy ana lu tax yow laa ta'ridina doo gaaral xale yi ci man al yawma tey ji maa la nga xam ne kunti nekkoon nga xaradati di ko gaaral xale yi ci man bil am si ci démb to xaal mu wax la ñeel ko ne ko faaraqaka tàggoo naag yow ak nuuru leer ga allazi ga nga xam ne kaana nekkoon na maxaka di ànd yow bil am si ci démb laysa li dëgg dima ñeel bi ka ci yow al yawma tey ji xaajatul benn soxla nee na bi nga xam ne Abdullahi féetal nañ ko Aminata moom mel ne naka Aminata ëmb rek mel ne leer ga daa toxoo ci Abdullahi ñëw ci moom Abdullahi daa ñëwaat nag ci jigéen jooje ko gisoon ne ko man de mën naa laa jox téeméeri gëléem te nga joteeg man joteeg góoru jigéen Abdullahi bañoon tey nag Abdullahi ñëwaataat ci jigéen jooju nag ndax bëgg xam ba xam lu waral loola lu mu wuta njaaloo moom sax ak xëymam ko taxut tax borom sala bi wax naa inna xarda Abdillahi nafsahu ala almar'ati lam yakun li ribatin bal liyastabina al amra allati dahaha ila basli alqadri alkathiri min alibli fi muqabalati hada alshay ala xilaafi xaadati nisaai ma'a rijaali waaw nee na Abdullahi dafa ñëw ci moom rek bëgg xam daal ban secret moo tax jigéen ji boobee mën a ngoon ko jox téeméeri gëléem ngir rek mu joteeg moom te gis ne góor moom moo daa sàkku jigéen mooy bëtik góor gi mooy joxe alal waaye jigéen daaw joxe alal loolu la bëgg na xam luy secret boobu naka mu wax jigéen ji ne ko tey de moom la ma gisan ci yow ba xemmam la nangu laa woon jox téeméeri gëléem mooy leer gi ma gisan ci yow mu leer bu yonante waaye gisatuma ko tey ci yow moo tax tey moom jaraloo ma dara ma ne ko leer ga ànd na yow ba tax ma xemmam la leeru yonante ga laa gisatut nu jigéen ji xame loolu mooy waxat kaanat nekkoon na moom jigéen ji tasmaxu di dégge min axiha ci mbokkam te mooy Waraqa ibni Nawfal wa kaanat fekk na nekkoon na muy Waraqa moomu xatta nasara di nasaraanu di topp diine nasaraan wat tabax te mu topp alkutuba téere ya dégge woon na ci moom nag ne annahu naka luy mbir moo di kaa in aji nekk la li haadihi ummati ñeel wi ne xeet nabiyun ak yonante daa fekk nag jigéen jooju càmm ñoom li ñu wax Waraqa di am nasaraan boo xam dafa daan jàng téere yi mu déggan ci moom nag mu wax ne yàlla dana yónni bi yonante ci jamono ji nu toll wala moo tax nag ba mu gisee Abdullahi nag mu yaakaar ci moom leer googu a tax nag mu doon xeme loola wa kaana nekkoon na tazwiju Abdullahi mayuk Abdullahi anam takkaluk Abdullahi min Aminata ci Aminata baxda xafari zamsamin ci gannaaw gas teenu zamsam bi ashri sinina ci fukki at waaw nee na gannaaw bañ gasee teenu zamsam ba bokk Abdul Muttalib gasee bam bënn bañ teg ci fukki at lañ doora may Abdullahi Aminata moomu wa kaana nekkoon na ismu Abdullahi turu Abdullahi Abdaddaari di Abdaddaar falamma kaana ba mu nekkee fi sanati ci at ma allati ma nga xam ne fuudi joteef na ko fiihaa ci moom xaala wax Abdul Muttalib ne haza ki Abdullahi jaamu bi yàlla fa samaahu te mu tuddee ko yawma isin ci bis boobee kazaalika naka noonu yéena Abdullahi kat Abdu Daar la njëkk na tudd waaye ba nga xamee ne moom lañ waroon a rey ndax moom la bant bi daloon te yàlla def mu mucc ci noonu nga jàng woon ci gannaaw loolu laa tax rek Abdul Muttalib far tuddee ko Abdullahi te bàyyi Abdu Daar ji wa baxda zawaaji Abdullahi ci gannaaw seyuk Abdullahi
gannaaw takkuk Abdullahi bi xalilin ci lu néew rek xaraja génn na min Makka te bàyyi ko Makka xaasidan mbir muy aji jublu ashaama saam fii tijaaratin ci yaxantu wa baxda awbatihi gannaaw dellu seem nga min xaa bàyyi ko ci saam nasara wàcc na bil madinati ci madina wa huwa te mbir moom maridun aji tawat la wa bi xaate nekk na ci madina axwaaluhu ay nijaayam min bani najjaari bokk ci bani najjaar fa aqaamate mu sax xindahum fa ñoom shahran weer wa huwa te mbir moom maridun aji tawat la wa tuwufiyata faateef ko in shahrin ñeel ñaari weer mel xam li ci ëmb bit nii ca doomam ja muhammadin te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ina gannaaw bi Abdullahi takkee Aminata ci biir bu gàtt rek la ko jóge demoon bàyyi ko Makka dem Shaam ñu daan def di wuti marchandise man di yaxantoo ko jaay ak jënd waaye naka mu ni ko Shaam rek ñëw Madina tawat dal ko fekk na ay nijaay mu ñoo nekk foofu ci Madina mu saxal ñoom weer waaye lépp mi nga ko ci tawat waaye rek tawat jooju ci la faatoo ba ñu faatu nag fekk na booba